ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam muñ ko mu ko muñ mu ne walaw kaana nisaa kaman faqatna la fudilat nisaa ala rijal bu fekkonte ni jigéen ñëpp mel nañ ni am nañ comportement bu mel ni ki ma ñàkk ci kaw suuf te mooy sayyiduna Xadija nee na kon ma mën a waat man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni jigéen ñi ñëpp jigéen ñee gën góor ñi Fatimatu bintu Sahra mooy doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tax sallallahu alayhi wasallam joxuñ ko baaraam dañ ko mayoon ku ñu wax sayyidina Ali karamallahu wajhahu Ali bu añee du reer bu reeree du ndékki te moom mooy doomi ki gën ci kaw suuf nga xam ni bu demoon ca baayam bu baayam laalee benn donj suuf ni ko nekkal peru jamaa rek mu nekk jamaa mu nekk kër Aline di fa daj coono bu nekk di walal boppam di soqal boppam di toggal boppam kenn wutalu ko mbindaan bu mujj ñu koy proposé ni ko demal ci sa baay mu wutal la mbindaan nag ngir yàlla ndax nga noppalu lii métti na ba mu demee ci baayam lu ko baayam wax Fatima daraja ju yëkkatiku yawmal xiyaam laa la bëggal dellul sa kër borom kër boo demee danaa la jox lu remplacer mbindaan bala ngaa tëddati na nga wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar na nga ko wax fanweeri yoon bu ci nekk na nga ko wax fanweeri yoon ak ñett mooy baaxeetu saalihaat bala ngaa tëdd mottalee ko la ilaha illallah muy téeméer nga tëdd nelaw bu yowmal xiyaamee di nga gis daraja ju ëpp daraja yi ñu jox la mbindaan fii boo demee ci kër kilifa yu jigéen yi nga xam ne daanaka ay bàjjan lañ fa dajale yoo xam ne nii duñ leen teg mukk ci alal kitaaw bàjjan yu ci bare bari doo leen gis ñu muuru ña ngay xeesal ab yar amuñu ci dara boo ñëwoon ci kër gi di nuyoo di laaj soxna si sax dañ lay romb ak gauche droite duñ la sax faale loolu taxoon pour seen taalibe yi dajale seen doom yi indil leen foofu dañ leen a war a yar Sëñ Tuubaa nee na xam-xam ak yar buñ mënee daje ci asgor moo gën buñ mënta daje ci asgor na fa ab yar nekk yar moom bu mu ko wuute yar ab yar bu mu ko wuute yar boobu lañ gën a ñàkk léegi saqafa yépp dem na ndax ñàkkub yar sallallahu alayhi wasallam joxuñ Fatima ne royukaay la ndax man mi gën ci doomu aadama yi yàlla sàkk yépp maay baayam te terewul la ko war ci kër ga muy sëyee fa muy sëy ma ngi koy def la ko war ci sëyukaayam ma ngi koy def ku ci mel ne Asiya moom wax naa ko sànq moom ki mu doon sëyal xam ngeen ko mooy bandi boobu ñuy wax Firawna ana rabbukumul a'laa la waxoon ma ne ko yaa mën a fen ma yàlla ji gën a kawee ci kaw suuf yàlla kenn rek la alxuraan daf ni wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna ngeen baal ma wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li buxulatiha loolu la suñu borom wax yéen jigéen ñi na ngeen di muur seen yaram yi na ngeen di muur seen yaram yi seenub taar bu ko kenn gis ku dul seen borom kër seenub taar bu ko kenn gis ku dul seen borom kër yow nga xeesal ba mel ni tubaab mais su ba mel ni jinne Côte d'Ivoire naan Sëñ Fàllu damaa feeñu Sëñ Fàlloo ñàkk kum feeñu kon de mbaal ma ak a ñàkk kum feeñu kon feeñuwul kenn ku dul koo xam ni nit koo xam ni ci munkar lay xëy ci lay gont suba ak ngoon nga xam ni kenn mënu koo tuddee mu'min waaye muslim dong lañ ko mën a tuddee ndax kat jàngkati arab yi xam nañ ko dañu ni kullu mu'minin muslimun waaye nag wa laysa kullu muslimin mu'minun nee na mu'min boo gis moom muslim la waaye nag du caaga doon muslim boo gis mu'min la de te yàlla mu'min la soxla suñu borom mu'min la soxla femme féministe yi dañuy boo leen waxee suñu borom mu'min la soxla te mu'min mooy koo xam ne lu yàlla digle mu def lu mu tere mu ba ñoom ñu bëgg noo gëmloo ñun daal pratique diine joo xam ne da nga koy pratiquer sa kër wala diine joo xam ni non pratiquant ci mbedd mi ñun jooju diine lañ xam diine pratiquant loolu mi ngi